asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen waa seen YouTube Kennel Ahmadou seen mbokk soxna maam Jaara Ñang mooy dellusiwaat di ànd ak yéen suñu jëwriñ Serigne Mor Kennel ci li nga xamante mooy yóbbalu safar bi tey nag di la 7 safar ñuy àndaat ak yéen ci bi nga xamante ni Serigne Touba ci la jógee Ndakaaru jëm Gabon léegi nag Serigne Mor foofu ñu lay laaj ba xam Serigne Touba bi mu jógee Ndar dem Ndakaaru ndax bi muy dem Gabon dafa continuer rek dem Gabon wala fan la jaaraat loolu lañ la doon laaj. waaw soxna bis ñu ngi lay ziar bu baax di ziar bu baax mboolem waa seen YouTube Kennel Ahmadou di wax ni tey ñu ngi toll ba tey ci diggante bi Serigne Touba war a jógee Ndakaaru war a dem Gabon ndax wax naa la ni la bi mu jógee Ndar bi mu jógee Mbacke Baari am na fu mu jaar ba keroog muy agsi Ndakaaru ñu fi agsi ci fan bi mujj ci weeru digg ci la fi lay doog ak si Dakar mooy ñaari guddi Dakar ya waaye bi mu xëyee nag ci àjjuma ji ci la Serigne Touba war a nag jugee Ndakaaru ngir jëm Gabon waaye bis boobu nag buñ sukkandikoo ci téere bu Cheikh Mouhamed Lamine Dagana bi di Irwaaw Nadim nee na Serigne Touba keroog demul Gabon directement ndax àjjuma jooju sax mi ngi dafa desan Sénégal ndax bato bu mu duggan dafa fanaan Sénégal ndax nee na li ko waral mooy booba ndox mi dafa kawe ba nga xam ne bato bi Serigne Touba war a dugg du mën a agsi ci waax mi pour sëñ bi mën cee dugg moo tax keroog bato bi dafa fanaan foofu ba dañoo mujj jël benn gaal gu mag goo xam ne gaal gu ndaw dugal ci sëñ bi ngir war koo mën a yóbbu ci gaal gu mag ndax loolu lépp boo ko xoolee ci saraay bi da nga ko gis waxaati sef ni mu la tan xayru la tan maal mabiti mooy fanaan waaye nag bi sëñ Touba nekkee ci àjjuma jooju boobu ba tey mi ngi Sénégal am na ay magi murit yoo xam ne ñëw nañ fa ziyaare si ko ku ci mel ni Cheikh Ibrahima Fall ma nga ci ak ñi mu àndaloon ñëpp ndax daf ni ci sara bi bu ataani wasata safinat jamaxoon minal muridina yabkuuna wa min jubatihim Cheikh Ibrahima Fall kabiruum nee na magi murit ñëw nañ fa doon ko ziyaare waaye ka ca mag mooy Cheikh Ibrahima Fall nee nag bis boobu tax na tubaab ki nga xam ne mooy làppe bi ànd ak tubaab bi keroog bis boobu la jëkk a wax tubaab bi ni ko mën ngaa bàyyi sëñ bi mu ñib ndax mënoo ci moom dara ndax daf ko ni bato bi kat gis na ni képp ku ci mësaa yeeg yaag sa jooye ba keroog kenn gisatul la waaye ku baax ki te danoo gis mi ci bato bi dafa yéeg ba escalier bi mujj mu taxaw wëlbatiku jàkkaarloog ñi mu àndaloon ñi leen taxaw leen tàll leen ma ñaanal leen di leen man maa ngi dem kër dem liggéey te ñëw kon yéen bu leen tiit bu leen def dara moo tax tubaab ba ni ko labbe ba ni ko kon kii mën nga ko bàyyi mu dem ndax xamal ni mënoo ci moom dara waaye murit yi nag keroog dañoo ñibbi ñoom ñëpp di ànd ak njàqare di jooy lool wa wadaal murid summa rajaa ila jazirati bi xalbi wajaa maanaam ñoom ñëpp ñu daal ñibbiwaat ànd ak njàqare ngir jàpp ni sëñ ba tubaab da koy sànq bi sëñ bi demee tamit am na benn nasaraan boo xam ni ñëw na fa ngir yërëm sëñ bi trop di ko wax naan ko dañoo bëgg sax nga bind ab leetar ngir dem ci borom Ndar ngir mu jéggal la ndax moom kat buñ ko expliqué ni ko yow nit koo xam ne dañ laa tooñ la dina la dimbali ba doo dem waaye Serigne Touba ci la taalifee xasida gu ñu wax wajjahtu wajhiya ilal maliki fil ardi was samaa'i wal mulk mooy wa ufawwidu amri ilallah innallahu basirun bimaa mooy sama mbir yëpp man Serigne Touba du ma ko jëmee ci keneen ko suñu borom kon bis boobu daal ci àjjuma ji soxna jaar ji tënk daal Serigne Touba mi ngi wan Ndakaaru ndax mujjul dem waaye bis bi mu départ nag mooy bisu samedi bi ñu war ci. akasa sëñ Mor macha allah tontu yi am na solo trop leer na macha allah. waaye keroog ci àjjuma ji bi nga xamante ni fi la jugee Sénégal jëm Gabon nekk ci li nga xam ne moom mooy bato bi keroog bi muy dem Gabon sëriñ bi yan dëkk la jaar ba keroog muy yegg Gabon loolu lañ bëggoon nga leeral ñu ci. waaw soxna Jaara kon sëriñ bi àjjuma jooju kon mi ngi woon Sénégal kon ci samedi ba ji lay mën a dem Gabon ci dugg ci gaal gi ci bato bi ndax Cheikh Mamadou bi ne wan taraqati safinatu yawma sabti saani mi rabian saani nee na sëriñ Touba bi mu duggee ci bato bi di dem Gabon nee na dëkk bi mu njëkk a romb mi ngi tudd Conakry dëkk boobu la njëkk a romb waaye dëkk boobu nag li tax bato ba costé fa dafa am ay sénégalais bu ci duggan boo xam ne mi ngi dëkk Saloum boo xam dafa ñëwoon di ziar ci sëñ Touba ni ko damaa dégg ñu ni bis sàngam kat am na sëriñ bi jógee Sénégal boo xam tubaab yee ko tooñ dafay war a jaar ngir dem ci tubaab yi ma doon ñëw man ngir ziare si la doon ñëw ngir jox la àddiya ndax wax na ko fii nee na ci kooku la sëñ Touba jëkk a dégg turu Gabon sëñ Touba xamu woon sax ni Gabon la jëm ndax nee na bi paree sëñ Touba mi ngi koy dénk naan ko faalam yi aqi xay si kunta bi annahu laa ilaaha illallaah mi sëñ Touba mi ngi ko naan maa ngi lay dénk kat xamal ni foo mën a nekk ci kaw suuf benn bu doom moom ci kaw suuf te mooy yàlla
ni képp koo xam ne wuti nga kurul jublu nga kurul yàlla xamal ni perte nga fa man tawajjah ilaa ghayrillah fa saya'lamu annahu laa ilaaha illallah képp koo xam ne jublu nga kurul yàlla daal xamal ni yàlla rek mooy yàlla waaye képp koo xam ne jublu nga yàlla te toppoo Muhammad da nga xam ne Muhammad mooy ndawul yàlla kon sëñ Tuubaa daal di ko xelal foofu bato bi doxaat ak diir mu jaar fi ñuy wax Karambasa muy deuxième kii bi mu romb sëñ Tuubaa nekk fa ab diir am na tamit koo xam duggal na ca bato bi foofu moom doon ko jéem a sonal waaye sëñ Tuubaa neen suñu borom moo ko fa muccal moom foofa ba nga xam ni keroog moom mujj na am njàqare lool moom ka nga xam ne moo fa nekkoon bëggoon koo sonal ndax suñu borom dafa def benn mel ni riir ci bato bi ba nga xam ne moom dafa tiit ba mujj wàcc sax te heure wàccam jotul bi sëñ Tuubaa rombee foofu ñu wax Karambasa faneen fi mu rombaat nag mooy Daawame bi dawee ab diir mu ngi jaaraat dëkk bu ñu wax Daawame kon Daawame moo ñetteelu dëkk bi mu romb kon romb na Conakry Karambasa romb fi ñuy wax tamit Daawame laata muy àgg Gabon bi mu foofu yëpp ay dëkk la yoo xam dafa jaar ngir mën a gën a àgg Gabon foofu nag yëpp wàcc fa waaye dafa jaaran rek ndax bato baa fa costé woon ngir moo taxaw fa waaye nee na laata muy àgg Gabon nag ñi nga xam ne ñooy tubaab bi nekkan ci biir bato bi mu jël nañ di ko tarbiyo di ko liggéeyal ba mel ni ba nga xam sax dañuy mel ni ay taalibe fasaara yaxdimu ni xidmatal muridin nee na ni ma murid di liggéey ma nekkee fii Touba nee na ñoom noonu lañ mujjën di ma liggéeyal foofu daal ci la Sëriñ Touba jaar ba keroog muy àgg Gabon nga xam ni aw yoon la boo xam ne xaw naa gudd lool waaw nga xam ni foofu la jaar moom Sëriñ Touba ba àgg Gabon ci dëkk yooyu nga xam ne Baye Moussa Ka nee na keroog la Bamba romb waa Elentos machine ba roulé ba weesu Mandelos Abdullah capitaine bale moo ko teeru ba waa angal la di lakkee tuuru yor la gaal gay teer di jëm Conakry bisub dibéer ca noonu naa kiri naa ngiri ca takkusaan la gaal ga daal di costé doj bu ñu naa tabok maraje konte keroog la Bamba jëkk a gis Kurumana ak noonu la ko waaye daal ci olofal ba mu jeex nga xam ne foofu yëpp ay dëkk yoo xam Sëriñ Tuubaa jaar na fa kon ñu yem ak yéen foofu suba jox soxna bi si mu tàggu de bu suba jàmm incha allah. kon waaleykum salaam wa rahmatullah yéen mbokki waa seen YouTube bi kon seen émission li nga xam ne moom mooy ci safar gi xam naa kon ñuy indi woon ak yéen loolu rek ci li nga xam ne moom mooy set safar gi ñu di leen jox dig daje ba suba ak jàmm incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullah